ayca salaamaaleykum internet yi nga xam ni yéen a ngi topp ci grandThéâtretv tey nag àndati naag sama càmmiñ sama xarit Vieux ñu ñëw fi nga xam ne moom moo di cinéma unité 3 ci salle de musculation yi tey nag Vieux li ñuy waxtaanee dafa soxal jëm ci wàllum entraînement parce que nag salle yi actuellement guddi yu ñu toll nii métti na métti goo xamante ne nii rek lu ne nga ciy gis jigéen ñi dañuy dem ni dañuy développer ay hanches damay laajte nag ndax hanche bind la wala dañ koy entraîner pour mu ñëw damay laajte waale góor ñi nga xam ne à chaque fois ñoom tam ñu ngi fii ci salle d'entraînement yi di entraîner ndax entraînement gu bari day yokk sexe wala day wàññi sexe wala day yokk ngóora wala day wàññi ngóora góor ñi laay waxtaanal lépp nag question la ak réponse ak waa grandThéâtretv tout est possible sama càmmiñ topp ma dañu dugg ci biir ma waxtaan ak gars yi xool naka la ñuy defee seen ay tournage xool naka la ñuy defee seen entraînement ba kenn ku ci nekk am li nga bëgg jaajëf. sëñ bi maa ngi lay nuyu. waaw soxna si ñu ngi lay fay. maa yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax. tey ñu bëggoon xam entraînement ce qui se passe lan mooy entraînement carrément. waaw entraînement c'est le premier médicament si nit ki boo dee entraîné am entraînement bu jaar yoon yenn feebar ndaw yi du la yëpp quoi waaw entraînement moom dafa baax si doomu aadama quoi. mais est-ce que entraînement bu bëri baax na ci jigéen. baax na si surtout mu bañ a def loo xamante ni mën na ko andi handicap si kaw bu am doom waaw. waaw entraînement dafa entraînement science yoo xam jigéen war na ko def am na science yoo xam jigéen waru ko def. waaw xam nga entraînement moom bon ci côté boobu nag li ma ci mën a wax mooy nit moom bu fekkee da nga bëgg sport boo xam ne pour sa santé yëpp la boobu moom la ñuy wax gymnase moo ci gën quoi waaw parce que gymnastique entraînement complet la quoi parce que chaque jour par exemple tey ak li nga war a def comme ñoo ngi gis ñu nekk saa di cëppi par exemple boobu mooy sport bi nga xam ne xale mun na ko def comme mag mun na ko def que bokkul ak musculation quoi comme ñun ni ñu koy defee. buntu salle bi de ah. waaw gis nga élèves yaa ngi si biir. yow doo élève. non ñu ñëwee moniteurs yi. yéen moniteur. waaw d'accord tey nga nekk fi nii tey loolu ñu mën a wax ci entraînement. ginnaaw bi ñu sant yàlla nag ñu ngi ziar ñëpp delloo ku si nekk sa wàccuwaay entraînement moom lu baax la moom ndax dañoo nekk jamono joo xamante ne kenn xamul ñun xamuñu sax lu ñuy lekk xamuñu lu ñuy lekk benn jumbo yeeg magi yeeg kenn xamul parce que lekk bu naturel amatul parce que tant que ñoom seen lekk def ñu ci épices yenn yi du ñu am li leen gënal moo war a tax ñun ñëpp dañoo war a jug même bu dee chaque jour 30 minutes sax ñu koy entraîner ndax lu baax la benn jeune war nga di entraîner bañ di jabet parce que léegi ñëpp a jabet jeunes yu ndaw sax ñoo gën a jabet ko mag yi mais nag boo fekkee da nga bëgg sa wér-gu-yaram da nga war di entraîner. bon sport pratiquement boo laajee sportif yi dinañ la mën a wax quoi parce que pratiquement boo xoolee jeunes yu bëri ñi ngi entraîner mais pratiquement ñu ci bëri xamuñu sport parce que looy def te xamuloo ko aussi toujours da nga am problème pour évoluer man sama âge su ma la ko waxee tu vas te poser la question bientôt ma am ci 50 yi waaw bientôt man je suis sportif sama vice sport la su ma amee problème damay entraîner su ma bëggee damay entraîner damay pratiquer natation en même temps mais li may travailler actuellement nii course ak daw dem géej moo ëpp léegi fii su ma fi ñëwee gis nga ba barre fixe laay liggéey def tuuti épaule bon poli après ma ñibbi vélo bi laay njëkkee xam nga loolu yëpp il faut nga xam li ngay entraîner lan la parce que nga gis mbër moo xam ne day dugg ci arène am problème blessure c'est parce que entraînement bi mu war a entraîner defu ko boo bëggee jël sa yaram nag di sol ay yenn protéines wala yenn bagages yi y a problème. d'accord dañu gis tout le temps que ni dañuy wax ni entraînement mën na développer ay hanches est-ce que mën nga ñu cee indil ay leeral. bien sûr entraînement mën na développer ay hanches mën na nekk parce que lu mel ni squat waaw squat daf koy def surtout am na tour de hanches yoo xam ne daf koy def tamit lépp si biir entraînement la waaw. ci jëm ci jigéen laa. waaw si jigéen waaw squat daf koy yéex. mais hanche pour man bind lay doon ci doomu aadama. non mën na nekk bind si yow mën na bañ a nekk bind si yow. yaa ngi dégg mais hanche mën nga am forme boo xam ne forme boo xam ne jël ko forme carotte la nga forme carotte science la mais am na entraînement boo science boo ko dee def daf lay may hanche si yoon waaw. abdominaux lan lay def. domino baax na si góor trop domino moom baax na si góor domino day dëgëral biir bu dee si mbër mi am na ku yu muy encaissé domino daf koy protéger da koy dimbali lu baax bu dee boxe même boxe est-ce que bu ma di doon rek domino daf la arrangé
waaw domino moom dafa baax. abdominaux baax na ci jigéen. domino non baax na si jigéen mais pas trop pas trop waaw. mais luy dëgëral biir te mu leer na ni tey jigéen ji ëllëg dafa war a mën a jur doom est-ce que loolu arrangé na ko. non bu si jigéen yéen domino yi baaxul si moom c'est ça la baaxul si moom. yan partie entraînement moo gën a baax ci jigéen. hanche squat sian ma la ak gym sian ma la mun na liggéey taay nice lix boo xam ne la lépp si sport lay doon mën na ko may sport moom li mu mën a may doomu aadama bari na trop waaw. actuellement ni gis nañ ni góor ñi jël nañ entraînement bi de trop maanaam naka la mën a def ci sexe góor. non entraînement sexe góor li ko mën a empêcher mu développer carrément mu mën a kii muy dellu normal sexe góor squat bu diis bu bari waaw daf koy wàññi mais est-ce góor tamit entraînement baax bari baax na si moom parce que benn góor bu dee entraîné day bëgg jigéen waaw sport boo dee def góor bu dee entraîné dëgg-dëgg. ci ban côté ngay bëggee jigéen en fait. boo dee dem din lu bari da ngay bëgg jigéen dem din da ngay bëgg jigéen physique bu bari da ngay bëgg jigéen entraînement bu mu mënti doon da ngay bëgg jigéen moom. mais ni muy wàññee tey sa sexe est-ce que tey dina dem ba dina arranger sa jabar. non entraînement bi wàññi sexe sa si squat rek la mën a nekk squat te squat boo xam ne nga def ko chaque jour mooy 10 si ma la squat bu 10 chaque jour non non tey wan nga ñëw diminuer suba nga ñëw augmenter tuuti ginnaaw suba nga wàcce waat suba nga yokkaat tuuti mais wurul mën a 10 ba doon mais passer sa poids yow yaa ma la bu passer su poids rek mën a diminuer sa sidit yi waaw ok. non entraînement moom dama lay ko muy góor di jigéen ñëpp nañ ko def c'est le premier sport c'est le premier médicament si ma la ko. mais gis naa xeetu entraînement yi nga xam ni moo am léegi xale jigéen ñi bi ñu ñëw dañuy sañse ba neex xam nga def baa bu sexy yor seen butéel mais est-ce que ñooñu carrément tey entraînement moo leen indi en fait. waaw am na ñoo xam ne pratiquement entraînement indiwu leen mais am na ñoo xam ne entraînement moo leen indi doo am na moo dëgg si yàlla am na ñoo xam ne dañ yor seen jëkkër bàyyi seen jëkkër ñoo liggéey leen tax a jug pare dem ñibbi seen kër am na ñoo xam ne moom mooy loo yaa ma gën a génn suma leen fi indi waaw mais ku nekk li lay yëkkati daal boo ko gëmee war na la ko mën a may parce que la ngay liggéey rek moom nga mën a fay ku quoi. waaw bon c'est di leen remercier ñëpp vie sama doomu nday la sama xarit la yaa ngi moo tax bi ma woowee teg ma si baat tamit benn instant yaa ngi dégg bi ma woowee teg ma si benn baat yow tamit maa ngi lay remercier tant nga ñëw commencé entraîner yow tamit dégg nga incha allah dégg nga non da nga koy am. da nga koy am boo gëmee sa bopp da nga koy am squat moom bu la si kenn day may âge muy góor di jigéen day may âge xanaa sa joueur yi joueur bu sumee ko nga ni ni mbër noonu la même chose ku mën doon âge moom squat daf koy maye voilà ok de rien ñoo far merci waay beaucoup ok. non entraînement moom lu baax la ci doomu aadama waaw muy wàññeek yokk moom loolu moom entraînement moom da lay may doole sax mais du la wàññi du la wàññi. du empêcher dara ci sa sexe quoi. non entraînement moom dafa baax sax ci góor muy ñëpp quoi dafa baax ci santé aussi waaw du ñëw di ñaq même bu dul dara sax boo laalul weñ sax nga ñëw ñaq dafa baax. jigéen ñi nga xam ne temps yi dañ ko jël nag que ni comme quoi que ni ñoom entraînement bu bari bi day développer seen hanche est-ce que loolu dëgg la. ah ñoom la man maa gis naa ne jigéen ñi moom bëri nañ ci salle yi dañuy entraîner pratiquement waaw sa entraînement moom lu docteur yi sax di digle la ñëpp di ko def waaw baax na ci santé. ban type d'entraînement moo gën a baax ci santé. mais entraînement daal xam naa ni moom endurance bi fii moom baax na ci quoi waaw ñëw def vélo boo mënee barre fixe appui avant waaw c'est bon quoi pour la santé waaw mu nga loolu baax na daal boo demee am régime bu baax lekk tëdd nelaw waaw ça va quoi waaw ok jaajëf merci jaajëf. Ouais. mais est-ce que tamit entraînement gu bari gi du dem ba indi la problème ci sa wàllum sexe maanaam ci sa wàllum góor. non entraînement kay bu la joxul force ci côté sexe moom côté yooyu moom côté boobu moom da lay mottali waaw. mais ñu ci bari nañ day wàññi sexe. non góor buy entraîné bokkul ak góor bu du entraîné ça dépend nag ci sa alimentation nooy lekkee parce que loolu ci wàllu lekk la quoi lekk li ngay sa complément alimentaire yi nga xam moo lay mottali moo la mën a dimbali bu fekkee da ngay entraîné yenn entraînement yu métti yi mais bu fekkee da ngay entraîné entraînement yu métti te doo lekk li nga war a lekk da ngay faible quand même. mais jigéen ji nga xam ne tamit dafa nekk di entraînement te ëllëg mu war a mën a am doom tey yow lan nga koy wax. non pour sama sœur yi ngay def sport mën nga def sport te doo def yenn
yenn affaire yu ëpp yi quoi waaw baaxul ci jigéen. mën nga ko def mais pas mu ëpp su ëppee rek mën na la indil ay problème boo ëmbeek yooyu waaw bon bu dee sama sœur yi moom mën nañu sport baax na parce que ñoom jël nañ ko léegi mais pas ñuy def yenn effort yu bari yi quoi baaxul. tey koo ci waxal jigéen joo ci waxal mu ne damay dem salle parce que entraînement dafa baax day développer ay hanches est-ce que dëgg la. bon yooyu moom ay kii la rek parce que entraînement boo koy def ngay sol ba comme yow boo ñëw di def même boo ñëwul salle sax ngay dem géej rek di travailler flexion di wàcc di def ay saut di daw mais da ngay am ligne bu rafet salle nag da ngay mottali rek gis nga booy bi ni muy liggéey nii mais bu ci chargé lu bari day yàq genou yi donc il faut mu chargé lu yem mouvement bi mën a xam mais loolu moom kiiwul quoi jigéen ñi mën nañu entraîner mais pas mu ëpp quoi waaw pas mu ëpp quoi am na ci yeneen yooyu dégg nag yenn saa yi am na femmes yoo xam ne dañuy dem salle pour charmer booy. waaw am na ci. waaw mais ñun salle bi boo xoolee pratiquement góor ñi ñoo fi ëpp di nekk parce que dañuy entraîner ku nekk dem sa yoon. mais dañuy maanaam entraînement bi pour man da nga mën a sol yenn tenue yoo xam ne mooy loolu mais dañu gis tenue yi ñuy sol c'est trop sexy pour ñëw fii nii am na ci ñoo xam ne dañu ñëw là pour entraîner mais am na ci ñoo xam ne. dëgg la loolu moom dëgg la mais xam nga rek kenn ku nekk ak ni ngay gisee yenn saa bu fekkee da nga ñëw pour entraîner am na yoo xam ne sax doo ko lijjanti mais àdduna moo yàqu léegi Sénégal moom léegi gars yi bon dañu jaxase affaire yi quoi yàlla nañu yàlla dolli sutura ok merci. entraînement bi dafa bëri trop te gis nañu temps bi ngeen di jël ci salle yi loolu est-ce que du leen indil problème ci seen wàllum ngóor. non entraînement kay au contraire soxna si xanaa dañ naan day yokk kay waaye du wàññi. ñu ci bari ne ba wóorul parce que mën na wàññi sa sexe wala mu wàññi sa ngóora. non loolu moom ay wax la rek parce que par exemple ko su mel ni man nga xam naa ay moniteurs yoo xam dañ ko jàng te man bëgg naa ko jàng par exemple quoi nga am ay idoles yu mel ni Ronnie Coleman ku ne xam na ko xam nga xanaa kay li may conseillé ci côté boobu mooy bañ a laal protéines yu bari waaw parce que man damay toog lu yàgg du ma entraîner mais tey su ma ñëwee benn semaine wala ñaari semaine rek day mel ni comme si c'est rek daan naa ko def c'est parce que damay entraînement ak naturel quoi ak sama force naturelle waaw loolu daal xam na conseil la boo xam dama koy joxe daal di ko lancer waaw par rapport ak extra yi ngay jël ak yooyu. jigéen ñi ñoo xam ne nag dañ ko def phénomène tamit ci temps yi. waaw am na ñoo xam ni pour seen yaram la am na ñoo xam ni ñu ngi dugg saal xam nga ku nekk daal yaa ko xam waaw mais bu fekkee pour sa yaram la moom bon baax na trop parce que médecin bi sax daf lay recommander ni la del sport parce que tey boo yeewoo suba ci géej bi di nga gis mag di nga gis mère di nga gis jeune fille comme man kon xam nga lu baax la ku nekk war na ko def mais bon su dee beneen manière la nag kon nag boobu moom yaakaar naa ni jaru ko moom. mais est-ce que am na temps moo xam ñu ne la damay dem salle parce que dama bëgg sama hanche développé et tout est-ce que loolu dëgg la parce que pour man hanche bind la quoi. non en fait nag c'est la réalité mais mun na nekk parce que par exemple tey comme lii may liggéey nii sous forme de squat comprendre nga wala yu mel noonu yooyu mun na joxe hanche. wala yu mel ne waa ça dépend ci moniteur bi nga mu jàng koo xam fu mu lay jaarale pour mu ñëw kooku moom pour ki defar yaramam la peut-être waaw mais comme li nga laaj sànq moom comme beneen bi moom boobu moom wax dëgg yàlla moom sama expérience mooy loolu waaw message rek bu may lancer parce que nit ku nekk li ngay dugg yaa xam noo ci comme ku mel ni man bon ancien lutteur laa woon mais sport bi sama passion la comprendre nga baax mais boobu ba léegi boo ma xoolee boo xumaa ñi nga xam dañ leen a jiiñ comme da nga naanoon doom wala yu mel noonu waaw man sama forme naturelle laay maintien quoi waaw di ko liggéey non instant bi moom alhamdulilah maa ngi sant yàlla bu baax na waaw ok merci beaucoup merci. mais bëgg sa wér-gu-yaram c'est bobo mais est-ce que tey du dem ba indi la problème ci sa wàllum sexe parce que ni muy développer sa yaram est-ce que du wàññi sa sexe. waa foofu noonu foofu dinaa ci mën a tontu bu baax ndax benn affaire dafa am ndax ñu bëri dañoo comprendre li ci entraînement boo gis escalier la comme ni ngay duggee école di jàng wàññi boo gis benn lay commencer entraînement tamit escalier la par niveau la parce que doo jël lu méew sànjaafu lu bari am na niveau boo xamante ne boo fa tollee te sa yaram attanul loolu mën na dagg sa ngóora benn ñaar nit ñi dañuy jëfandikoo loo xamante ni tey jii day yàq seen yaram protéine balaa nga koy jël da nga war a dem pharmacie wax la ne la nii nga koy naanee en plus lii nga mën a lekk mais nit ñi noonu dañuy ñëw jël protéine léegi dellutuñu protéine doom la ñuy naan bu ko defee mu ëpp seen yaram yi ñu ñëwee wi moo tax ñuy fënax yàlla baa ci wax ji seen yax yi day fënax dootuñu mënati dara bari na ci góor yi bari na ci jigéen da ngay gis ñoo xamante ne dañuy am jëkkër tey nekk nit ko tuuti une semaine 2 semaines ko gis dañu commencé seen lex yi di gonfler parce que yi ñuy jëfandikoo moo baaxul mais naturel moom loo ko jëndee jëndox entraînement boo ko tegee ci yoon yàlla xam na ni góor du la gën a dëgër.
déedéet non leneen li mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci biir clim chaque jour si climatiseur la ñuy nekk ñooñ duñu mën a dara jigéen parce que clim boobu noonu mooy dem ba seen yaram bi faible buñ nekku ci clim sax duñu mën a nekk moo tax à chaque fois nit ku nekk boo mënee génn matinal wala benn heure bi 10 minutes nga def ko ci naaj day gën a def sa day gën a faj en plus sa deret di gën a circuler. jigéen ñi nga xam ne ñoom tam ñu ngi ci entraînement bi ñi ne dañuy wut ay ans ñi dañuy ñëw pour charmer saali daal actuellement jaxasoo na. waaw loolu tamit am na de xam nga léegi dëkk bi daa doy waar nit ñu bëri jigéen ñu bëri tamit loolu da leen yóbbu saal am ñoo xamante ni dañuy ñëw saal opté kenn xool ne kii de xaaral naa jéem a def nan laay ba dugganteeg moom parce que looloo leen fay yóbbu du caagin dañoo dem pour entraîner am ñoo xam ne dañoo dem pour entraîner maintenir seen forme am ñoo xamante ne dañoo dem pour wëri góor ñun bu nekk dañ koy gis ñun ñi fi nekk surtout man nga xam ne moniteur laa ay élèves yu jigéen laa am xam naa ci loolu lu bari am na si ñoo xamante ne dañuy ñëw uniquement pour entraîner am ñoo xamante ne bu ñu ñëwee li ñu bëgg bu ñu ko amul une semaine duñ ko fa def dañuy arrêté te seen xaalis daf fiy des ñun tamit duñu ay ngaaka ay nante lañ. yow da nga yokkal ay ans yow. man ku fi ñëw am bëgg ans mën naa ko yokk ku ñëw pour maigrir dinaa la maigrir. mais yow ans moom bind lay doon wala lu ñu entraîner pour mu développer la. xam nga am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale am loo xam ne da nga koy liggéey xam nga man tool moo woon nii lépp loo gis rek dafa laaj liggéey tey jii nii boo demoon sa bërëbu liggéeykaay lii nga mën nii balaa ngaa da nga ko jàng entraînement bi noonu la rek defar fessier liggéey xam nga tànk beeg affaire yooyu noonu comme sama waa ji temps yi bëgg naa sax mu ñëw ma defaroo ko cuisse bi ba mu normal incha allah ok merci beaucoup.